أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. jaa ngeen jëf mbokk yi nuyu teewlu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci wàccaayu màggalu xasida yi édition 2024 bi mu nekk ñetteelu numéro bi. bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahim wa lahul azmanu. mbokk yi wàccaayu li nga xam ne moom moo jëm ci bés bi muy bésub màggalu xasida yi nga xam ne moom la ñu war a amal niki samedi dëppoog le 7 décembre 2024 fii ci Jaalibatul Maraaxib ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi ñu ngi wéy di ñëw fii ci Jaalibatul Maraaxib di fa amal ay ziar di ñëw di ndokkeel ki nga xam ne moom moo di Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bokk na ci Serigne Mame Thierno Mbacké moom Serigne Cheikh Awa Balla moom nag ñëw na fi daal di nemmeeku li nga xam ne moo jëm ci wàccaayu liggéey bi ñëw na ci bërëb bi nga xam ne fi la ñuy amalee màggalu xasida yi daal di koy visiter ginnaaw bi ci la daal di yeeweeku. ci ginnaaw takkusaan ci la ki nga xam ne moom moo di Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñëw ci bërëb bi nga xam ne ci la ñuy amalee màggalu ko xasida yi moom nag mbooloo mi tàmbalee amal seen ziar ci jëmmam ji ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir feddali seen kóllëre ak moom ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi ak ñi ñëw di indi seen adde yi ak li ci aajow ba tax na ginnaaw bu mu leen ñaanalee ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom it ñëw na ci bés bi daal di fi amal ay ziar ginnaaw bi Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou dem na daal di koy ziare nemmeeku ko daal di waxtaan ak moom ci kilifa yu bëri yi nga xam ne jotoon nañoo ànd ci jotaay boobule moom ngeen di jàkkaar lool ci image yi nga xam ne moom ngeen di gis ci jamono bi mbokk yi ba léegi bokk na ci xibaar gi ci wàccaay muy dernier réglage yi mboole matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci bés bi nga xamante ni daanaka li ci ëpp yemb na loole nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Diané nekk kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi bokk ci secrétariat général bi moom indi na ci leeral ci li fi nga xam ne fa lañ toll ci jamono bi ci wàccaayu bésub màggalu xaside yi ñu teewlu kàddoom. mbir mi dafa tàmbale woon ci ay réunion yoo xam ne dañ ko doon tënk ci ay plan d'action commission bu ci ne présenté plan d'action kon loolu bu ñu defee ab xayma def benn évaluation te war nañ ci def sax benn réunion léegi bu kilifa gi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi ñëwee ngir def évaluation waaye su li ñu constaté woon sur le terrain boo jëlee lu mel ne aménagement mel na ni bu doon liggéey bi 100 la 90 yi moom jag na moo xam ci wàllu bâche moo xam ci wàllu laluwaay yi nga xam ni moom la ñu war a lal ci biir bâche yi moo xam ci wàllu électricité nga xam ni Senelec renforcé na électricité bi ci ba mu egg ci 380 watt def na tam zone bii nga xam ne mooy zone Dialibatu mu nekk zone hors délestage ñaari fan yu jiitu bis bi ak benn fan li ci topp nga xam ne kon ñetti fan yooyu yëpp ñoom assuré la ñu fii moom courant du fi coupé boo jëlee beneen fan ci wàllu restauration masalan muy lu am solo ci liggéey bi mel na ni li ci ëpp ci wàllu sëriñ bi ni mu koy taxawoo te du ko taxawal boppam ci wàllu togg yi nga xam ni fenn fu ci ne dina fa yóbbu ay togg ci ay kilifaam wala ci ay mbokki boppam loolu it fi mu toll nii loolu mat na sëkk ci ay nag ci ndugg moo xam ne war na fa dem ak ci lépp loo xam ne rek war na jëm ci restauration loolu féete na nga xam tey boo ko tàmbaloon ci wàllu ndékki suba bu ñu xëyee loolu tey liñ ci war a waajal lépp jekk na ba tey ku fi ñëw ci suba gi wàllu benn ci ndékki moom di nga ko fi fekk kon commission boo ci jël rek mu mel ni ba ci sécurité wàllu service d'ordre bi ku ne gis na leen boobu ba léegi ñi ngi nekk ci sur le terrain di taxaw li nga xam ne moo seen liggéey ngir waajal suba nga xam ni première heure ñoom dañuy jekk kon mboolem commission yi nga xam ñoo seqoon liggéey bi di comité d'organisation bi ñoom ñëpp jekk nañ kon comité bu ci commission bu ci ne tam say badge jox nañ la ko ba nga xam ne boo xëyee rek suba da ngay nekk sur le terrain. mu nekkoon kàddu Serigne Saliou Diané yi nga xam ne yëkkati na ko doon leeral ci li nga xam ne moo jëm ci dernier réglage yi laata ñuy àgg ci bis bi. ba léegi bokk na mbokk yi ci xibaar yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi muy gendarmerie nationale am na ay éléments yu bëree bëri yoo xam ne yabal nañ leen fii ngir ñu war a jël lépp loo xam ne
moom moo jëm ci wàllum kaaraange gi ñoom nag amal nañ visite sur le terrain ngir def ay repérage xool bërëb yi nga xam ne ci lañ war a yóbbu ay éléments ngir ñu mën a assurer sécurité taalibe yi nga xam ne ñooy ñëw fii ci màggalu xasida yi ci samedi bi. loolee nag amal nañ ko ci aljuma ji ci ginnaaw takkusaan gi àndoon kook comité d'organisation bi ak commission bi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum sécurité. ku ne màggalu xasida yi wax ci solo si nga xam ne moom la xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi am loole nag nekk na lu am solo loo xam ne kii di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallou indi nay leeral ci li nga xam ne moom moo jëm ci solos mbindum Cheikh Ahmadou Bamba yi waaye ni nga xam ne noonu la ñi koy jàng war a comporté woo ñu teewlu kàddoom. xasida nag moom neexut a waxtaane neex naa waxtaane ndax lépp loo wax ci lu baax rek ci xasida rek mi ngi ci xasida neexut a waxtaane it mooy lépp loo wax ci xasida yi rek am na loo bàyyi ak loo wax ja bari am na loo bàyyi loo xam ne sa xel du ci àgg wala bu ci sa xel mën na àgg it sa làmmiñ mënu ko tudd wala bu ko sa làmmiñ mën a tudd it sa xol dabu ko wala boog sa ruux mënu koo dund sax ba nga mën koo wax kon loo wax rek am loo bàyyi waaye loo waxit nag moo ko moom ci lu baax lu mën a doon rek ni muy def xol ak ni muy def xel ak ni muy def ruux ak ni muy def jëmmi doomu aadama kenn nattableetu ko fi mu nekk nii waxoon naa fi ak màggal goo xam ne benn nettali bu ma nettali woon danaa ko baamuwaat waxaat ko ci mag muy wax sëñ Mor Ñang moo ma ko waxoon ma ne ma sëñ Demba Kebe ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi la moom moo ko doon jàngal nee na ma moo ko wax ne ko xasida day njariñ yi mënee su ko takk daal ne ko ndax aajo yi ab taalibe fajoo na ba tàyyi ci ab taalibe di dox ci mbedd ci barab ba mu yàgg xelam dem ci aw bayit yorut am njàpp teewluwut waaye jàngantu bayit wa nee na bayit wa dem aras faj aajoom dellusiwaat ma ne ma sëñ Demba Kebe ko wax te nee na sëñ bee ko wax kon loolu bokk na ci li nga xam ne buñ ci yemoon képp ni taalibe yi di jàngantoo xasida yi ko wayantu ci mbedd yi bari na aajo yi faju yoo xam ne kon mën nañoo waat ne ci loolu la fajoo bu ca yemee bu ca dollee nag dëkk moom di jéem a laablu di jéem a setlu di jéem a durus di jéem a kuréel ñii di jëf nangam ruus it yaay ruus di dugg ci seen i xol ak seen i ruux di ko namm di ko melal li sëñ bi bëgg loolu moom leneen la loolu it ñu ngi ciy sant sëriñ bi bu baax a baax ndax moom it xuusloo na ci doomu aadama yi foo xam ne mënu su ko takk kon alhamdulilahi rabbil alamin mu nekkoon kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallou ci solo si nga xam ne xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi am na ko màggalu ko xasida yi bu weesoo li nga xam ne moom moo di njàng mi durus meek rajas bi am na ci beneen ponk boo xam ne bu ci am solo la muy mbindum xasida yi ndax am na kuréel goo xam ne ñoom loolee lañ féetewoo muy bind xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi bu ñu xëyee ba ni demee ca ngoon loolee daañ ci bind limu xasida yu takku ci ay diwaan yoo xam ne moom la ñu fas yéenee bind loolee nag ki nga xam ne moom moo di seen jëwrin te jiite liggéey bu ni mel muy Serigne Ibrahima Lo indi na ci leeral ci lim bi nga xam ne ñoo fas yéenee bind xasida yooyu ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a bindee ñu teewlu ko. niñ ko baaxoo defee ci mboolem bisu xasida boo xam ne mas naa am rawatina ci bis bi lañ ko tàmbalee woon ba mu sosoo ba nii mu ñëwaate tey jii day mel ne at mu nekk daanu ci daje ñun ñi nga xam ne ñooy bindkati borom Tuubaa yi di ci daje di ci bind ay limi xasida yu am solo di ko jébbal sëriñ bi ci bis bi day mel ne at moom njëkk a sosu rek ci la amut waaye ci atum ñaareel ma ba ren jii day mel ne loola mësta jell yàlla yi dogal na xëy na mu yokkute goo xam ne xëy na lépp mi ngi sababoo ci bis yi nga xam ne moom la Cheikh Mountakha doon woote ci jamono yi ci ginnaaw ci jumaay Touba ba tax xëy na liggéey bi gën a yaatu mbooloo mi it gën a takku ñu di ko waajale nag nañ ko daan waajale rek mooy bu ñu àggee ci bis bi barab ba nga xam ne moom lañ fàggute beral nu ko ñu daje foofa ni ko ñëpp defe ci bis bi rek ni nga xam ne ñiy kuréel ni ñu kuréele ak ñiy rajas ak ñiy durus ñëpp noonu it ñi nga xam ne dañuy bind itam noonu lañ amee seen barab bopp boo xam ne loola rek lañ ko jagleel bu ko defee mboolem bindkat yëpp yàlla dogal ñu teew ci bis bi foofa la ñuy daje yendu faa bind xasida ba ngoon ni ñuy yendoo jàng xasida ba ngoon. xam naa ne ren ji moom liñ ci waajal ci bind ko mu danañ bind ñaari diiwaan incha allahu rabbi diiwaanu mafatixul jinaan ak diiwaanu mafatixul bisri diiwaan yooyu nga xam ne suñu Alaaji Mbàkke moo koy dajale benn bu ci nekk toll ci 313 pages incha allahu rabbi danañ ci bind ñaari diiwaan su ko defee nag buñ ko bindee ci bis bi lañ koy bind maas ko topp ko saytu ko ba mu wér ci ginnaaw tàkkusaan nag barab ba nga xam ne fa la ñuy daje di waxtaan ngir yeewi mbooloo mi dañuy jël liggéey boobu jébbal ko sëriñ bi. dañuy war a bind moom
liñ ci xayma moom toll na ci téeméeri nit ak benn waaye nag rafet nañ njort ne dana ko ëpp ndax ginnaaw bi nga xamee ne recensé nañ ba noppi rek daanaka mbooloo mu baree bari yëgluwaat nañ ñoo xam ne am nañ pas-pasu ànd ci liggéey bi moo tax ñu xam ne xëy na dana ëpp lim boobu nga xam ne moom lañ xayma woon. màggalu xasida yi ku ne xam ne dem beeg dikk bi muy transport lu ci am solo la ndax ñoom ñooy indi ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi di leen yóbbu waaye nag ñi nga xam ne dañuy indi yooyu seen i oto loolee ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum transport nosee nañ ko noo xamante ni waajal nañ ay parking yoo xam ne oto yi fa lañ war a gaare ak plan de circulation boo xam ne képp ku ñëw da koy respecté ngir mën a yombal li nga xam ne moom moo di dem bi ak dikk bi loolee ki nga xam ne moom moo di jëwriñu transport di Serigne Mourtala Gaye indi na ci leeral kàddu yi la yëkkati ñu teewlu ko. commission transport nag daanaka lépp loo xam ni lu jëm ci wàllu dem ak dikk waaye itam lu koy yombal ak ba màggal gi gën a mën a ñoŋ monsieur Ndiite commission bi nag am na beneen sous commission ci biir muy sous commission parking ndax xam nga ni màggal gi biñ koy tàmbali yoon yi gënoon naa metti daanaka ma nga tàmbali woon ci ñu ñëw gis oto yu bari bu ñu defee bu ñu doon di ñëw ci kër sëñ bi fii suuf si bari lool ñuy càng ci yoon wi booba dañ fi doon nekk di leen puus di leen génne ci li nga xamante mooy jafe-jafe yooyu. am na itam waa dépendance gratuite tamit ñoom itam ñu ngi ci biir commission transport bi itam mboolem commission yi nga xam ni dañoo aju ci màggal gi dañu am ay jumtukaay wala ay matériel lourd wala sax moo xam lu mu néew lu mu bari dañ koy bëgg a indi ci bés bi ngir waajal bés bi mooy buñ ci jubee waaye itam bu noppee itam jumtukaay yooyu dañu war a dellu loolu nag ñun ñooy lëkkaloo kilifa yi wala sax luñ ci mën comme ay jéego dox ko ba am ay daamar moo xam yu mag wala yu ndaw ndax dinañ soxla ay camion di profité sax di wax ku man nga dugal ci sa loxo mooy abal ñu ay camion wala ay car wala mini car wala sax ay pick-up yooyu yëpp dañ koy soxla ngir mën a satisfaire commission yi nga xam ne ñoo ndax lu mu néew commission bu ne li ngay bëgg indi lépp da ngay demander pour commission transport bi jàpp ci bu ko defee ñun bu ñu amee oto yi comité bi dina ci def carburant ngir ñu mën a ji ndax waa sono yi rek par exemple ay matériels yu bëree bëri la ñu war a jëlee ci biir dëkk bi beneen bi togg yi nga xamante si ni sëñ bi dañ ko daanaka wax nañ ne lu néew am na téeméer yoo xam ne ñoo war a togg ñooñu yooyu yëpp fekkee dañoo war a dem jëli leen indi leen loolu am na ay oto yoo xam ne ñoo war a def xëy na am ñoo xam ne dañ koy defal seen bopp waaye am na ñu bëri ñoo xam ñun ñoo war a fexe ba dem jëli leen am na ci yoo xam ne dañuy jël ay camion dem fee jëli lee boole ko indi benn voyage waaye bu jeexee nag ci changé ñu bëree bëri dañuy daal di bëgg rek gaaw génn kër gi gaaw delloo seen bagage su boobaa bu fekk jumtukaay yu mel noonu amut day indi ay jafe-jafe waaye commission transport boobu itam bokk na ci ay taxawaayam fexe ba lu mel ne macron yi wala l'espace yi nga xam dañ koy defar ngir kenn ku ne fi nga war a yem ak man ndax bu ñëpp bëggee jàll day xat waaye wax naa la léegi sous commission parking suñu yaa jëlee ko koy aménagé waajal ko ngir oto yi dañuy bari buñ ñëwee ñu mën am fuñ gaare waaye ñu taxawee noo xam ni ñu organisé ba ñu mën a taxawee noo xam ni ku jug bëgg a dem doone xaaral ma woo kan moo gaare fii kan moo loolu ndax loolu dañ koy organisé génn ay lignes yu leer yoo xam ne dañ mën a am mën koo amal waaye itam lu mel ne ay moto yi nga xam dañuy indi seen ay moto gaare ko xam am na ay at yoo xam ne daan gis yu mel noonu xëy na léeg-léeg faale ne ñangeen yi ñëw jël moto jàmbur taxoon na loolu ñu wut ci ay matukaay ba sous commission parking bi def ci liggéey bu am solo nga xam ni Magal Xasida gi mu jee def lu mu néew ne juróomi téeméeri moto gaare nañ fi ñoom waaye ku gaare ñu jël sa tur dagg benn rus si jox la téye suus bi def sa numéro téléphone ak lépp nga xam ni boo ñëwaatee moom koy joxe ngir jël moto bi mën a dem nga xam loolu tamit lu am solo la commission bi itam di ko def waaye bala mu agsi waajal barab yi ba loolu yëpp ñu mën koo lii loolu bokk na li nga xam ne mooy liggéeyu commission transport bokk na ci itam yoon wi xam nga ni amutoon ay làmp ren sax wax nañ ni xëy na gars yi ñu def ay jéego ngir ay làmp fan ci am waaye balaa bu dul loolu commission bi dañ doon wuti ay type samp ko ci yoon wi ba tali ba wut ay làmp bu def ci ngir ni comme circulation day am te day xat yenn diggante yi bu amul lumière loolu mën naa gën a indi ay jafe-jafe ñi nga xam dañuy pousse oto bu paan ñu taxaw ñu pousse ko waaye tam waa dépendance gratuite muy waa APAT
ñoom itam dañuy ñëw indi seen matériel oto bu paan xool luñ ko mën a def ñu amee pièce luñ ko mën a def ñu defaral ko waaye ñoom it dañuy indi seen oto ànd ak commission bi ñu def liggéey boo xam ne bu am solo. mbokk yi bâche yi nga xam ne moom la ñu installé fii nga xam ne fi la ñu amalee màggalu xasida yi bâche yu bëree bëri am na ci benn mbokk taalibe boo xam ne moom moo ko barkeeloo ci liggéey bi te laaju ci benn dërëm boole kook ay écran ay climatiseur mu nekk loo xamante ni saa yu sëriñ bi wootee da ciy tàbbal loxoom mu nekk lu am solo loo xam ne saa su ne da koy def ci bâche yu yaatoo yoo xam ne ñëw na jébbal ko comité d'organisation bi ci loolee ki nga xam ne moom moo di Serigne Dame Ndiaye am na ci kàddu yoo xam ne yëkkati na ko daal di leeral li nga xam ne moom lañ fi indi ci ay jumtukaay ñu teewlu ko. kuñ naan Ablaye Faye laay dëkk sa Tëngéej bâche yi ñu gis yu ci bari moo ko moom te da ko def addee sëñ Touba di wëlëre sëñ bi doon ko baax yamalu ko fii nag murid lu ñu xewle nee si def ñaxam jël alalam def si lépp daal ñu ngi koy bàyyi sëriñ bi indi na fi bâche su 2000 mètres carrés ak 1500 mètres carrés indi fi 15/10 ay importé indi fi écran indi fi ay climatiseur bâche yu bari ñu war a climatiser sëñ bi wax climatiser ko kon nag ñi ngi sant Ablaye Faye muy laay dëkku nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér parce que lii mu def lu kawe njort la lu doy na bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis sëñ Touba ñu koy wax màggal xasida yi. mbokk yi ñuy teewlu lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci wàccaayu màggalu xasida édition 2024 bi ñu war ko amal samedi dëppoog le 7 décembre fii ci Touba Dialibatoul Marakhib gis ngeen ci image yi li nga xam ne moom moo di dispositif bi ak mboolem dernier réglage yi ci jël mboolem matuwaay yi nga xam ne bés bi moom la laaj ngir mën a assurer li nga xam ne moom moo di kaaraange gi ak mboolem li nga xam ne moom moo laaj moom la bés bi laaj ngir mën ko matale ba dara du sooxee benn yoon. incha allahu rabbi daañu leen assurer une retransmission en direct en temps réel lépp loo xam ne moom moo jëm ci événement bi fii ci Dialibatoul Marakhib santaat leen gërëm leen ci teewlu gi dig leen daje incha allah ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf. a'uudu billahi minash shaytaani wa tayyibal mamarkal awtaani bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimu wa lahul azmaanu